أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنين عن لوم بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu nu sandaatee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi cheikhuna cheikh ahmad bamba qaada lahu llahu maxtaara lahu mbokk yi ñu ngi ñaanal si Mamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanale sëriñ Cheikh Jëmb Fall waaye noonu lañ koy ñaanale sëriñ Basiiru Anta Ñang waaye duñu dañ mukk di ñaanal jullit yépp waaye di ñaanal taalibe yépp mbokk ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suñu yóbbalu bis bi ba tey ñu ngi ci téere bu tedd bu sell boobu nga xam ni mooy Nahjul Qadaa'il Haaj te sëriñ bi bind ko ngir mu méng jëm ci ay teggin tey jii nag mbokk yi ñu ngi sunu ñaar fukkeelu leçon ak ñeent wazur na nga ziyaara xiyaarul ulama tànnee fi boroom xam-xam yi was saalihiina ak way yiw ya waqdimhum te nga lëggéeyal leen wala te na nga leen lëggéeyal lillaahi ngir yàlla subhaanahu wa taala jàlla màgg na kulli xeynin wépp waxtu wattulub sàkkul duwaa seenu ñaan wakunte nga nekk saa tabarrukin di boroom ak barkeelu minhum ci ñoom gaa yu baax yooyee abadan faw fa tasdaadu danga dolleeku alhuda ak njub fa innama ijlaalu aalimin naka màggal aji xam aamil ju di jëfe la mu xam ijlaalu rabbil arsi mooy màggal boroom aras fii ma ca la nga xam ni xan nuqilaa tuxaleef na ko waaye suma saaxabta saa soo àndeek sax san jëmm ak baraaju gën a mage min ka ci yow fala tadaal bul dañ mu waqira di aji wekk la hoo ñeel ko fi safarin ci ab tukki aw xayrihi wala lu dul moom fa aadir na nga gàddul ko bi majlisin ci ab jataay wa saabir tey aji muñ wala na nga gàntul ko bi majlisin ci ab jataay wa saabir te ngay aji muñ bi firaasin ci ak lal wala ab lal wajlis toogal mooy lu ñu lal wala ab lal sax mun la wajlis toogal ala ard ci suuf wala takkun bul nekk maahu di ànd ak moom alal firaasi toog ci kaw lal ya in daa ndeem woona la wala ndeem woona la wala ndeem woote na lil taw siwaatal ngir ak yaatal ilaa li dururin ndare ci lor wa mata jaa asaa su dikkee ataamu ñam wa muy xéewal ga ilaykuma jëm ci yéen ñaar aw soraabi wala ak naan yaa xulaamu yow ngóor si falaa takkun bul nekk mukk yow xale bi saabiquhu di aji jiitu mooy di ko jiitu ca la nga xamante ni mooy ñam wa moo xam ndawal gañ teg ca kaw la moo xam ñam wiñ leen jox la loxoo ñeel ko jëm ca ñam wa abada faww balli am kay anqasir na nga néggandiku am roxoo ndigalam fii maa ci moom wala fii ci moom saaka loolee arrasaat mooy jub ko wagun na nga nekk moo seruhu di aji gànkal wala aji gàntal wala nanga ko gënale lépp lu mu doon nanga ko jox la ca gën ba jay den ci ak yees wala ci ak rafetal mi na taxaami jëm ca ñam wa da ban ci baax lixtiraami ngir warmaal waqadimhu lëggéeyal ko fi jamia ci mboolem la nga xam ne yaxtaaju dana aajo woo ko moom ki nga àndal ilahi jëm ci moom tuquda kon def na faj làkka ñeel la baadu ginnaaw ba alxaaju aajo ja waaye suma saabta saa soo àndeek xawman aw nit fi safarin ci ab tukki fakun na nga nekk mu'inuhum di aji dimbal seen ala kulli watarin ci bépp aajo waqdimhum te nga lëggéeyal leen wara te ngay sàmm rawaaxiluhum seeni gëléem wala seeni njëgg wala seeni bagaas waxaadina te ngay bokk te nga wattu am taatuhum seeni bañar mooy seeni bagaas baadahum seen ginnaaw wangur te ngay dimbali jami am mboole seen bi maa ca la nga xam ni istataata attan nga ko wansir te nga dog ngant lahum ñeel leen ida xafaltaa njeem sàggan na falaa yu addaru du dagan bul jeexeetal anhu loxoy kese daatan loxoy kese rawaxatan akum nooflaay sax suñ jëmm araada joj bëgg na an yakuna mu nekk muusira di aji woomal is ngir laysa yaji u du dégg xayrun aw yiw min huma tukkee ci ñoom ñaar
balli am yaati dana déggal almuridu murid ba dayru lor min huma tukkee ci ñoom ñaar waalam xamal bi annal majda ci naka tedd nga laa yunaalu def ko am ilaa bi xadril kaddi ci ndare ñi meg coona fii maa ca la nga xam ni xaalu wax nañu ko waxay zumaaraama saa soo sàkkoo min ka ci yow soo siqaa in di boroomuk yeyoo fazulhu jox ko maa la nga xam ni raama sàkku na ko bilaa siqaaxin ci dudul ŋaayoo wala takun bul nekk awdul mukk baxiilan di aji nay bil xutaami ci poñentum wala bañeer wala alali àdduna fiyaa si dunyaa ci la ci ji àdduna fa tux saa def la gàcceel la wala fa tux saa dees na làqal la fil xiyaami ca taxawaay ba fa inna zal buxli naka boroomuk nay bàyyi dun aji sori la moom ki nay minallaahi ci yàlla subhaanahu wa taala wa min jami xalqihi ak ci mboolem bindeefam ya isyain ba dana gaar wa saahibul buxli boroomuk nay yuqaadu def na ko wammat ila niiraani jëm ci sawara wa matruudan mbir mu muy ku ñu dàkku anil jinaani walis àjjana waak suhu ab safaanam nag asaqi mooy aji tabe fii maa ca la nga xam ne xiilaa waxef na ko fukkun nekkal saqiyan di aji tabe laa takun bul nekk baxiilan di aji nay yaani dana jublu annahu naka moom yaamuru ko yow mi ngi lay digal bi an tazaada ci ngay ziyaara al ulama way xam-xam yi mooy boroom xam-xam yi wa saalihin ak way yiw ña wal taxadimhum te na nga leen liggéeyal wa tabarraka te ngay barkeelu minhum ci ñoom wal tasaluhum na nga leen di laaj adduwaaw ak ñaan ga fene ijlaal aalim naka màggal aji xam min ijlaalillaahi bokk na ci màggal yàlla taala yàlla mi nga xam ne kawe na waa naka yow isaa saxabta ndeem ànd nga ak mag man koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a mage min ka ci yow fi safarin ci ab tukki aw xayrihi wala lu dul moom fa aadarun mooy na nga ko gàddul bil fira maanaam na nga gàntu bil fira si ca lal ya wala lal ba wajiris te nga toog anta yow alal ard ci suuf wala tuddahu bul dëkkaaleeg moom bul tëddaale ak moom mukk ilaale daruratin lu dul lu mënta ñàkk way saa xadima ndem dégg nga ilaykuma jëm ci ñoom ñaar wala ndem dikk na leen ilaykuma jëm ci yéen ñaar saraabun ak naan aw taamun wala aw ñam fala tasbiquhu bul ko jiitu ilay jëm ci ñam wa abadan faw wa sandar na nga muñandiku maa la nga xam ne ya'muru ko dana la digal fii ci moom wa aadiruhu te nga gàntal ko bi jayyidin ci aji rafet ja maanaam na nga ko tànnal li nga xam ne moo ci gën a baax mina taami jëm ci ñam wa waqadimhu te nga lëggéeyal ko fi kulli maa ci lépp loo xam ne yaxtaadu dana aajawoo ilayhi jëm ca ñam wa waa nakate naka yow isa saxabta ndeem ànd ngaak xawman aw nit fi safarin ci ab tukki fa ku nekkal xaadimuhum di aji lëggéeyal leen waraay te nga sàmm rawaaxiluhum seeni gëléem wala seeni bagaas waxaadir te ngay bokk am tiaatuhum te ngay teewu am tiaatuhum ci seeni bagaas maanaam foo toll na ngay wattu li nga xamante ni mooy seeni bagaas wala to asir bul gàntal adaatu loxoy kese bul toog mukk yor loxoy kese waraatun wala am noo flaay abada faw fa innahuma naka ñoom ñaar laa yatiyaani duñu dikk bi xeyrin ci aw yiw wala tub laxuta deefu jot almajju tedd nga ilaa bi kaddi ci ndara coona tedd nga kenn du ko am te sonnoo kama xiila bi xadril kaddi comme ni mu ko waxee ni ci dayob ni nga xamante ne noonu ngay sonne takk si bu ngay fàggoo almaali kawe ya ci comme ni nga sonne rek noonu ngay amee ak kawe wa man talaba ku sàkku alula kawe zahara mu fokk wala mu ñàkk nelaw alayaali guddi ya tarum da nga sàkku almajda tedd nga su ma tunaamu topp ngay nelaw laylan ak guddi ba mu jeex laxat adamta mu ni xemmem loo nga nafsaka sa bakkan fil mu xaali ci lum jomb wa ya'muru ko te dana la digal benn laa tabaxala ci nga bañ a nay bi say in ci dara mi ne duniyaa ci àdduna fay nal baxila naka aji nay baidun aji sori la minallaahi ci yàlla subhanahu wa taala baidun aji sori la mina naas ci nit ñi baidun aji sori la minal jannat ci àjjana xaribun aji jigala mina naari ci sawara wa bi aksi nekk na ci ab safaanam asaqiyu ak tabe waxat xaala wax na as-saa'iru waykat ba ida kaanati ndem nekk nga al amwaalu alal ya jam'uhuma seenu dajale li tarki ngir bàyyi ko fa ma baalu matrukin lan mooy solos lu ñu bàyyi almar u kem sa wala nit ka yab xalu dana nay bihi ci moom husni ala man bi fat il ghaybi yudini wal taji